Mass Agri moo ànd ak Assol sunu partenaire leader bi indi engrais araw yi ak engrais foliaire yu baax yi ci réew mi ñëw nag di leen présenter waar wi émission bi nga xam ni mooy bàyyi xel jigéen ñi liggéey ci tool yi ak lépp loo xam ni jóge na ci tool maanaam transformation. tey nag dañu ñëw fii ci Kaolack fekk fi GIE Bokk Jom mu fas yéene nañu waxtaanal ci cere ceeb bi ñuy liggéey ak caakiri banaana. na nga def. maa ngi ci jàmm alhamdulilah. doo tudd. man Adja Ñaaña Fall laa tudd. waaw Adja Ñaaña Fall lii ñu fekk fii lan la. lii daal cere la. cere. waaw. lii lan la araw la. lii araw la. lii lan la. caakiri la. bii nag. cere. donc ñett yooyu moom dafa weex te ji man ci li ma ko xam da doon gën a marron wala muy vert maanaam cere dugub lii ban genre cere la. lii nag cere ceeb la. ceeb. ceeb waaw. lan mooy sa histoire ak ceeb. waaw sama histoire ak ceeb dafa fekk ni ñun dañoo nekk ci famille cultivateur riz fan ngeen di bay. si waalo dëkk bu ñuy wax Mbodiène. kon ñun fii fan lañ nekk fii. ñu ci Kaolack. fan ci Kaolack. ñu ngi Kaolack Ngan Alsaan. d'accord léegi kon yéen comme que riz ngeen doon def. looloo tax ngeen continuer ci riz bi wala dafa am leneen lu jox ci diggante bi ba ngay def lii productif de produit yi. waaw man comme famille bi dañuy defar ceeb. may jëlee ceeb bi waal di ko indi fi di ko jaay ci Kaolack. léegi nag mu fekkoon ma nag man dama nekkoon si transformation céréales mil. fan nga ko jàngee. fii laa ko jàngee Kaolack. ñan ñoo la ko jàngal. ñun nag suñu formation bu njëkk kii moo ñu ko defaloon waa. ONG la wala ITA waa ITA ñu defar formation bi. waaw. waaw léegi nag ñuy gën a di liggéeyee nag yeneen projet di ñëw ñuy liggéey ak ñoom formation yi di gën yokku. d'accord waaw formation yi di gën a yokku. daaw del xool caméra bi tamit effectivement gars yi du nu wóol li ngay def de. d'accord léegi kon looloo tax nga continuer ci dugub. ma continuer ci dugub. waaw ba tey nii maa ngi continuer ci dugub mais lii c'est récent comme maa ngi yëngu sam ci ceeb bi. waaw di jëlee ceeb bi ba waa di ko indi fii Kaolack te xam naa ne waa Kaolack xam naa daal miinaguñu ceeb base cere base. ceeb boo li ñuy woowee cere. waaw ñu def ko ci ceeb. ñu def ko ci ceeb. waaw parce que cere dugub lañ gën a miin. mais xamuñu woon cere boo xam ne ci ceeb la jóge. léegi kon lii nan nga ko liggéeyee ceeb bi nga jël wal ko rek. mu yem fa wala. ceeb bi laa jël wal ko rek def ko comme ni may defaree dugub. waaw mooñ ko. am ci sama cere. am ci sama caagri. mooñ ci sama araw. d'accord moom moo nekkaat ñett yi ngeen di gis granulométrie yi bokkul. benn bi dafa gën a dijju moromam benn bi gën a wow moromam. am na sunguf tam ñoom dañuy préférer sunguf kese. waaw parce que man lii daf may fàttali bi ñuy nekk ak ñun xale waalo. nakku ceeb. xam nga waalo moom. lii moom kenn du ko fa présenté. parce que ñoom ngénte yeeg dëj yeeg yëpp base bi ceeb la. ngénte yi laax yi. ceeb lay nekk. d'accord la plupart dëj yi laax yi ci sarax yeeg yëpp nakk yi ceeb lay nekk dañuy def cere bi def ci suuf comme ni ñuy defaree nakk dugub rek. fekk ceeb la xanaa léegi sax dañuy commencé sax di jël tuuti dugub. di ko si rax. kon lii fi mu ne nii ku nekkoon Kaolack bëgg produit bi est-ce que dina ko mën a am ci yow. bu baax sax. quantité bi nga ci mën def bare na wala lu tuuti rek nga ci mën a def. bëri na nit commandé ne ma tant de kilos laa soxla. incha allah. ci lu gaaw nga koy defar wala day laaj nga demaat wuti ceebu waalo wala fii am stock ceebu waalo. ci kër gi am naa ci stock ceebu waalo ci kër gi. kon moom daal ku bëgg lii moom dootul sonn. mais ñi nga xam tamit dañuy bëgg di génne di ko liggéey di yóbbu moo xam Dakar la ci supermarché ci yóbbu à l'étranger. est-ce que am ngeen expérience ci lu demee noonu ak dugub par exemple. avec dugub bi am nañ ko. avec dugub bi amoon nañu ko doon yóbbu ay États-Unis ak yooyu amoon nañ si. waaw ceeb bi nag amagul si. d'accord mais produit yi mbaa cherul. waaw ça dépend cher na cherul. waaw. par rapport ak qualité yi ngay defee la wala par rapport ak lan la mais suñ ko doon comparer ak dugub bi est-ce que bii gënul yomb dugub bi. waaw ceeb bi moom dugub bi daa xam naa soroyantoo ñu trop mais mooy gën a moins cher dugub bi tuuti. kon nag baax na kon léegi daal adresse bi yomb na numéro téléphone bi bàyyi ko fi kon. 77. 511. 14 75. kon nag baax na 77. 511. 14 75. d'accord kon nag ñu jàpp loolu rek xanaa duggaat xoolaat ceebu waalo bi rek.
salaamaaleykum Adja. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw ñun fan la nekk fii tey. waa tey ñu ngi Ngane Alassane. Ngane Alassane mi ngi Kaolack quartier Ngane Alassane. d' accord yéen GIE ngeen wala nan ngeen di liggéey. GIE lañ. GIE bokk jom. d' accord léegi ñun dafa am benn produit bu fekk nga commencé di ko defar nii. waaw produit bi lan la. bii caagri banaan la. caagri banaan. waaw caagri banaan ku koy defar lan ngay soxla. di nga soxla maïs. mboq en même mboq waaw di nga soxla tamit banaana. waaw waaw. day am dugub wala du am dugub. déedéet du am dugub. kon mboq la ak banaana. banaana waaw. d' accord Mboq léegi la yow banaana. produit bi nan ngeen ko defaree ci na ngeen ko ñëw defar de manière artisanale maanaam di tay comme ni daan tayee cere ak yooyu wala nan ngeen ko defee. waaw noonu lañ koy tayee. noonu ngeen ko defaree. noonu lañ koy tayee da nga koy tay ba mu suus. d' accord donc da nga koy tay ba mu suus. ku ni caagri ni jaween ni géyeen waaw waaw. kon produit la boo xam ne moom buy saf suukar. bi sax suukar la waaw loolu am kon na. moom léegi yéen nan ngeen koy liggéey pour produit la boo xam ne pour dessert la wala ban genre xeetu produit la. waaw ça dépend ci noo ko bëggee rek. Mhm. waaw bu la neexee mën nga ko def dessert. Mhm. en même temps bu la neexee boo xëyee ma ngi sa ndékki ba mu maanaam. d' accord produit bi conservation bi lu ma ci mën a wax. li ma la ci mën a wax mën na dem ba 1 an ba 2 ans. ba 2 ans. waaw ça dépend ci ni ñu koy liggéeyee rek. waaw. waaw boo ko liggéey bu jaar yoon daal. mu nga liggéey ni nga ko war a liggéeyee. dana dem ba 2 ans. yéen seen produit su paree da ngeen koy defar noonu en vrac wala da ngeen koy def emballage bu ndaw wala da ngeen koy defal pour commande nan ngeen di liggéeyee. dañu liggéey sous commande. en même temps dañ koy def par sachet nii. stocké. ñëw nga ñu jaay la. en même temps dañuy yóbbu ci marché itam jaay. d' accord d' accord léegi au delà de ça yéen seen produit bi lan nga ma ci mën a waxaat leneen loo xam ni jot ñu ko laajte ci question yi. waaw lan nga ma ci wax mën a waxaat ci produit bi. ci produit bi nii. waaw bii de moom macha allah lu efficace la. mboq moom macha allah sant yàlla. alhamdulilah riche na. waaw riche na. te am na vitamine daal. waaw léegi par exemple man su ma nekkoon Tamba wala ma nekk États-Unis est ce que mën naa jokkoo ak yéen directement rek ngeen yónnee ma seen. waaw ci bu wér sax. waaw donc kon mën nga ma bàyyi numéro wu kii bi. waaw mën na la bàyyi numéro téléphone wala GIE bi. waaw mën na la bàyyi numéro téléphone. kon après nañ ko jël bind ko ci biir. waaw 77 la. waaw. 511. 14. 75. boobu su ma wootee rek ni caakiri mboq laa soxla rek. boo ko soxlaa loo ci soxla rek. luñ ci soxla rek ñu jox la ko dina ñëw. waaw.